Rewmi 24 TV. jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañuy desandi coowal suuf li nga xamante ne rek moom moo daal di xew ca ville bu Thiès ñu dippee ko nag mbuurkat kenn ku ci nekk ak sa terrain ak sa responsabilité ginnaaw rek bi ñuy joxe woon nag ay terrain ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ay autorité nekk ci nguur gi nekk ci nguuru Macky Sall foofa ca diwaan bu mbuurkat nga xamante ne rek ville bu Yes la bokk ci diwaan bu Thiès ci jokkalante yi nga xamante ne rek moom moo doxoon ci diggante service domaine yi fi nga xamante ne moom mooy ci diwaan bu Thiès jamono ji nag daal dinañuy noté benn enquête boo xamante ne rek suñu nattangooy bés bi le jour ñoom ñoo ko daal di fësal ne na nag am na ci ñu bari ñoo xamante ne rek jox nañ leen parcelle ki ko def nag du kenn rek du ki fi nekkoon président de la république jot na séddale ay terrain yu bari moom Macky Sall ci jëmi boppam daal ku sëqat rek mu daal di la koy jox dem nañ sax ba jàppee ko ab distributeur automatique de parcelle du samay kàddu ba tey rek ki nga xamante ne moom moo nekk responsable bu domaine nekk ca diwaan bu Thiès jamono ji am na jafe-jafe dëgg rek ngir ràññee kenn ku ci nekk rek ban kër nga moom foofa ca diwaan bu Mbour 4 extension ginnaaw bu mu gisee ne rek am na ay attribution yoo xamante ne comité régional bi ci jëmee boppam rek moom moo ko daal di woon def ne nag jamono ji ci renseignement yi nga xamante ne rek jot na ko am ak yenn document yi nga xamante ne rek jot nañ koo délivrer fi nga xamante ne moom mooy ca zone restructurée ci codification bu ZAR TF 9444 Thiès moom nag daal dinay am ay titre de recasement yoo xamante ne rek ci zone codifiée yi nag la ñu bokk di GR TF 94 74 Thiès mu nekk nag ay attribution yoo xamante ne rek dooroon nañu ko niki mois de février waaye nag jarale ko rek ci ay signature responsable ginnaaw rek bi ne ñaar fukki nit ñu njëkk yi nga xamante ne rek ñoom si seen jëmi bopp jot nañ leen jox li nga xamante ne moom mooy seen sañ-sañ ngir président de la république ci ab occasion boo xamante ne rek moo amoon foofu ca diwaan bu Thiès niki 9 février 2023 mu nekkoon nag mbir moo xamante ne rek ci la loolu xewee ne nañ nag ci datu 4 juin 2023 ci jëmmi boppam bu ñu sukkandikoo rek ci li nga xamante ne rek jot nañ ko jat ci la délivrer lu toll ci 10 000 actes d'attribution moom chef de l'état bi nag si la joxe waaye nag mu wéy rek di continuer boobulee canal ci gouverneur bu région ba ngir accélérer nag boobulee processus ginnaaw bu mu joxee nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yooyu les terrains jaarale ko nag ci ay catégorie ki nga xamante ne rek moo jaale ko ci ay catégorie boole ca nag ci zone codifiée yi ñu di PNZ ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom la concerné nekkul ñenn rek lu dul ñi nga xamante ne rek dañoo tojate woon seen kër yi ci atum 2021 mu nekkoon nag ab lotissement administratif boo xamante ne rek defoon nañ ko fa waaye nag mu nekk ab cas boo xamante ne rek amuñ woon benn yoon fuñ leen yóbbu waaye nag recasement yi nga xamante ne rek jot nañ ko def ña fa dëkkee di TF 1365/7 mu nekk ay parcelles yoo xamante ne rek ay entrepreneur lañ leen joxoon nag ñu daal di occuper liggéey ba lu ci mel ni daane baak aménagement baak ak lépp loo xamante ne rek tënku na ci wàllum convention te bokk ci direction générale bu urbanisme ak architecte ñu dippee leen DGUA ñu ne nag kër yi nga xamante ne la ñu réservé woon jox jagleel ko nag ñu dëkkee ca diwaan bu Thiès wala sax ñu bokk ci collectivité territoriale moom nag dañ ko daal di validé woon jaarale ko rek ci haute transmission bu gouverneur bi nag ki ko defoon di DGUA ginnaaw attribution yi nga xamante ne rek moom la mujj a def dañoo daal di décider woon jaarale ko nag ci chef de bureau bu domaine mu nekk benn fonctionnaire boo xamante ne rek daal di woon nañ koy arrêté ginnaaw bu ñu gisee ni rek ñu ngi ko doon toppee lu bari ci wàllum yoon ci boobu les dossiers nga xamante ne dafa daal di rek sensible waaye bureau domaine ci jëmi boppam rek le siège naturel am dafa daal di ubbi woon ab requête ñeel institution yi yenn luwaaye ba noppi rek xeeñ ñi nga xamante ne rek moom mooy séddalum kër yi ñu bari rek soxla woon nañ ko waaye ñi jógee woon nag ci direction des domaines de la gouvernance et de la préfecture bu Thiès ñoom ci seen jëmmi bopp rek naam amoon nañ ci satisfaction dëgg waaye nag loolu day wane ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon haut fonctionnaire des domaines ci boobule document nga xamante ne rek bindoon nañ ko jagleel ko ancien directeur des domaines lañ ca bindoon moom nag nee na am na dossier yu bari yoo xamante ne rek dafa sensible te ñëpp rek ñu ngay yóbbu nag li nga xamante ne rek ñoom ñooy wéy dee nit ci yoon waaye nag li ko waral
nekkul lenn rek lu dul nag défaillance bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci administrative yi ak li nga xamante ne moom mooy manque autorité administrative ndax yooyu les dossiers ginnaaw bu ñu ko càmbaree ba noppi rek gis nañ ci yenn parti am na ñoo xamante ne rek ñoom lañ joxoon boobulee enquête ñu topp ko ñu daal di koy dakkal waaye am na ci ñoo xamante ne rek yóbbu woon nañ leen ci yoon waaye nag amuñu woon temps benn yoon rek pour def recherche ba indi ba indi ci ay solution ñeel jafe-jafe yi nga xamante ne rek askan ma ñu ngi koy dund ne nañ nag lotissement Mbour 4 ci jëmi boppam am na ci liste boo xamante ne rek ci autorité yi ci kaw ko ci mel ni président de la république Macky Sall ñëwaatoon dafa waaye nag bi mu ñëwaatee rek dafa daal di joxewaat automatiquement yooyu les kër mu mënu mel nag nekk mbir moo xamante ne rek bu indi coow la ci diggante aux fonctionnaires des domaines lu ci mel ni nag am na ay liste yoo xamante ne rek dafa daal di am ab quota ñeel séddale bi nga xamante ne ñu ngi ko doon séddale suuf si jaarale ko nag ci codification TFNKM mu nekk liste VIP waaye nag laata rek ñuy valider mbir mu nu mel ki ko doon valider du kenn rek ku dul autorité yi ci kaw waaye amul woon benn autorité kon nag luñ mën a dégg ci mbir mu rek kii di chef de l'état ba woon Macky Sall moom ci jëmi boppam rek moom moo def lépp ndax ginnaaw bu mu defee lii di ab acte ginnaaw bu mu jëlee ab séance ñeel commission bu contrôle bu opération domaine ñu dippee ko CCOD mbir mi nag mu ngi xewoon ni ki 15 mars 2023 jàpp 16 mai 2023 ki xam ne mbir mu nu mel di Malick Sy bu immédiat du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar ci la ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen